إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ginnaaw bi ñu sante yàlla subhaanahu wa taala di wax ne mbooleem sant yi ñeel na ko moom yàlla subhaanahu wa taala, di sàkku ci moom ngërëm, waaye di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom njéggal, di muslu ci moom ci suñu ay bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf. yoo xam ne képp koo xamante ni suñu boroom jubal na ko, amul kenn koo xamante ni mën na koo dëngal, waaye képp koo xamante ni suñu boroom seetaan na ko ci ak maanduteem ba mu dëng, amul kenn koo xamante ni mën na koo jubal. di seede ne waruñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla, moom rek lañu war a jaamu ci dëgg, amul ku ñu koy bokkaaleel. di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la te ndawam la. di wax ne wax ja ca gën a dëggu mooy waxu suñu borom subhanahu wa taala, waaye njub yëpp de jub ga ca gën a jub mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di wax ne la yées ca mbir yi mooy lan ca sos. di wax ne lépp lu ñu sos bi daa la, waaye bépp bi daa ak réer la, waaye bépp réer safara la jëmi borom. jaamu yàlla yi lii di bés yi de day romb, waaye waxtu yi tamit di romb ci romb yu gaaw, waaye weer yi tamit di dem ak at yi. nit ñi nag daal di séddalikoo ci diggante romb bés yi ak romb waxtu yi ak weer week at yi. nit ñi daal di ci séddalikoo ñaari xaaj. am xaaj boo xamante ni de romb bés yooyu ak bés yooyu ak at yooyu ak romb waxtu yooyu, am ñoo xamante ni ñoo ngi ci occupé ci def lu baax, ci topp yàlla subhanahu wa taala. am ñoo xamante ni ñoo ngi occupé wu ci romb bés yooyu ak waxtu yeeg at yeeg weer yi. am ñoo xamante ni ñoo ngi occupé wu ci ay bànneex ak lu aju ci ay bànneexu bakkan. te ñun de ñoo ngi nii di dëgmal li nga xamante ni moom mooy weeru koor, ak li nga xamante ni nekk na ci ay payoor, waaye ak li nga xamante ni nekk na ci ay yiw ak ay mbaax ak i barke. te suñu borom subhanahu wa taala dañoo digal ñu njëkkante, waaye ñu rawante ci li nga xamante ni mooy lu baax. te njëkkante ci topp yàlla subhanahu wa taala ak njëkkante ci topp yàlla subhanahu wa taala ngir ñu bokk ci waa ajjana, ca ajjana jooju nga xamante ni yaatuwaayam tol na ni asamaan ak suuf. suñu borom subhanahu wa taala moo ngi wax ci alquran mu ne wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lilmuttaqin. mu ne na ngeen njëkkalante ci njéggal bu bàyyeekoo ci seen borom ak ajjana soo xamante ni de yaatuwaayam tol na ni asamaan ak suuf. mu ne ñoo ngi ko préparé ñi nga xamante ni dañoo ragal yàlla subhanahu wa taala. te njëkkante ci njéggalu yàlla ak njëkkante ci ajjana de day nekk ci lan? ci def lu baax ak njëkkante ci lu baax, waaye ak njëkkante ci aw yiw, waaye ak ragal yàlla. moo tax suñu borom di wax ne saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi alsamai wal ardi uiddat lilladina amanu billahi wa rusulihi dalika fadlu llahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli al azim.
mu ne na ngeen njëkkalante ci seen jéggalu boroom ak ajjana yoo xamante ni de yaatuwaayam toll na ni asamaan ak suuf mu ne ñoo ngi ko prépareel ñi nga xamante ni dañoo gëm yàlla ak yonentam mu ne loolu de mooy ngëneelu yàlla yàlla moo koy jox ku ko neex mu ne yàlla de mooy boroom ngëneel bu màgg gi looloo tax suñu boroom subhaanahu wa taala mu daal di tàgg daal di kañ ñi nga xamante ni dañuy njëkkalante waaye dañuy rawante ci lu baax mu def seen wàccuwaay mu nekk wàccuwaay bi gën a kawe ci ajjana yi moo tax suñu boroom mu wax mu ne wassaabiquuna assaabiquun ulaika almuqarrabuun fi jannati naim mu ne ñi nga xamante ni de ñooy njëkkalante ci lu baax mu ne ñooñu de ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy njëkk waaye ñooy jiitu ca lu baax loola mu ne waaye ñooñu ñooy ñi nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala da leen di jegeel ca ay ajjana yoo xamante ni ay ajjanaay xéewal la kon waajal leen ak waajal ci góorgóorlu ñu xam ne muñ ci topp yàlla de dafa bokk ci bunt yi gën a kawe bokk ci bunt yi gën a rëy ci jihaad ci xeex ci yoonu yàlla muñ ci topp yàlla dafa bokk ci bunt yi nga xamante ni moom moo gën a rëy ci jihaad ci yoonu yàlla subhanahu wa taala jaamu yàlla yi suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam leeral na solo goo xamante ni waxtu am na ko solo ci waa ngëm waaye mu daal di ñaaxe ci occupé wu waaye ak profito ci topp yàlla subhanahu wa taala ci waxtu yooyu waaye mu moytandikuloo ci sàggan ak sànq li nga xamante ni moom mooy waxtu yooyu ci mooy yàlla subhanahu wa taala ak sàggante jëlee nañ ci ibnu abbas radiallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li rajulin wa huwa ya'iduhu igtanim xamsan qabla xamsin shababaka qabla haramika wa sixataka qabla saqamika wa ginaaka qabla faqrika wa faraagaka qabla shuglika wa xayaataka qabla mawtik ñu jële ci ibnu abbas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn waay boo xamante ni moo ngi ko doon waar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga profitoo ci juróom balaa juróom di ñëw na nga profitoo ci juróom balaa juróom mu ne ko na nga profitoo ci sag ndaw balaa màgget di ñëw waaye na nga profitoo ci sag wér balaa wéradi di ñëw waaye na nga profitoo ci sag am balaa ñàkk di ñëw waaye na nga profitoo ca ba ngay am jot di am waxtu balaa ñàkk jot di ñëw waaye na nga profitoo ci sag dund balaa dee di ñëw yonent sallallahu alayhi wa sallam mu xibaare ne jaam yi de danañ leen laaj ca seen kanamu boroom ci li nga xamante ni ci lañ jeexaloon seen ak dund ci lañ paase woon seen ak dund waaye ci lañ paase woon tamit seen ak waxtu dinañ leen ko laaj ca seen kanamu boroom kon naka lay demee bu fekkee ne waxtu woowu waxtu yooyu nga xamante ni sànq dañ ko dafa nekk waxtu am gëneel waaye mu nekk jamono yu tedd lu ci mel ni weeru koor jëlee nañ ci ibnu mas'ud abdullah ibnu mas'ud yàlla na yàlla gërëm ko mu ne mu jële ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tazulu qadamu ibnu aadam yawma alqiyama min indi rabbihi xatta yus'ala an xamsin an umrihi fima afnaa wa an shababihi fima ablaa wa maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah wa maada amila fima alim mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari ndëggooy doomu aadama bi yowmal qiyaam du déplacé wu ca boroomam subhanahu wa taala lu dul dañ ko laaj juróom laaj ko ak dundam ci lan la ko jeexal waaye laaj ko ak ndawam tamit ci lan la ko ràppal waaye laaj ko alalam fan la ko jële ak fan la ko dépensé waaye laaj ko tamit xam-xamam lan la ci jëf kon jaamu yàlla yi sikki sàkk amul ne xolu jullit yi de day bég waaye day kontaan ci dëgmal boo xamante ni weeru koor dëgmal na ko te it dëgg la ci ñun yell na ci ñun ñu daal di kontaan waaye ñu daal di bég ndax yàlla subhanahu wa taala dafa préparé ci weer woowu ay ngëneel ak i payoor loo xamante ni amul ci beneen weer woowu di weeru koor de weeru koor la maanaam weer la boo xamante ni weeru woor la
muy weer woo xamante ni wala koor goo xamante ni day représenté day jëmmal ponk ci ponk lislaam yi képp koo xamante ni woor nga ko ci ngëm yàlla ak yaakaar pay bi yàlla subhanahu wa taala dina ko jéggal la nga xamante ni moom moo jiitu ci ay bàkkaaram kon weeru taxaw la tamit képp koo xamante ni taxaw nga weeru koor ci ngëm yàlla ak yaakaar pay bi yàlla dina ko jéggal la nga xamante ni moom la jiital ci ay bàkkaaram te ak guddi nekk na ci guddi goo xamante ni moom moo gën junniy weer te moom mooy laylatul qadr te ci lañ wàcce li nga xamante ni moom mooy alquran képp koo xamante ni taxawee nga guddi googu ci ngëm yàlla waaye ak yaakaar fay yàlla dina ko jéggal la mu jiital ci ay bàkkaaram kon lii di weeru koor tamit weeru alquran la ndax ci lañ wàcce alquran tayit yoonal nañ ci jullit bi mu ciy góorgóorlu ci nafar alquran ak jàng ko waaye ak settantal ko ci loo xamante ni du ko góorgóorlu ci beneen weer waaye weeru mbaax la weeru tabe la weeru joxe la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nekkoon na di gën a tabe ci nit ñi te daana gën a tabe ci weer wi di weeru koor ci la daan gën a tabe yonent sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor ñëwaan daana wax naan ataakum shahru ramadan shahrun mubarak farada allahu alaykum siyaamahu tuftaxu fihi abwaabu alsama wa tuxlaqu fihi abwaab aljahim wa taxullu fihi maraddata shayatin lillahi fihi laylatun xayru min alfi shahr man xurima xayruha faqad xurim daana wax naan weeru koor de dikkal na leen mu ne weer la woo xamante ni weer wu ñu barkel la mu ne yàlla faratal na ci yéen ak woor ko mu ne dañ ci ubbi bunti àjjana yi waaye dañ ciy tëj bunti safara waaye dañ ciy jéng li nga xamante ni moom mooy njiitu shayatin yi dañ leen ciy jéng mu ne ak guddi nekk na ci guddi goo xamante ni moom moo gën junniy weer mu ne képp koo xamante ni xañ nañ ko guddi googu de mu ne kooku de xañ nañ ko kooku de ku xañu la kon weer woo xamante ni am na wàccuwaay bu toll nii ak xew-xew boo xamante ni am na dayo bu toll nii day daal di yay lool waaye day daal di war ci ñun ñu daal di koy préparer daal di koy waajal gën gaa rafet di waajal te bokk na ci li gën ci liñ koy waajale li ko jullit bi di waajale li gën ci li ko jullit bi di waajale wile weer mooy mu xam li nga xamante ni moom mooy attey koor ak attey taxawaayu weeru koor waaye mu daal di koy jiima dégg daal di koy jàng niki noonu mu xam attey i'tikaaf waaye ak attey umra ki nga xamante ni bëgg na cee i'tikaaf wala mu bëgg cee umra mu xam li nga xamante ni mooy seeni atte ñoom ñaar ci weer wi waaye mu xër ci laaj lépp loo xamante ni amal na ko problème am na ci problème ci attey weeru koor ndax lii di jaamu yàlla yi de du jariñ boroomam lu dul bu nekkee di sell te yàlla tax waaye mu nekk tamit di dëppoo ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dëppoo ak njubam jaamu yàlla yi képp koo xamante ni dafa amoon bor ci weeru koor wi génn weeru koor wi paase te fayu ko kooku de war na ci moom mu daal di gaawantu mu njëkkante ci fay ko balaa weeru koor wi di dugg bu ko deful ci lu dul ngànt kooku de am na bàkkaar waaye day war ci moom ginnaaw bu weeru koor wi jeexee mu daal di fay la nga xamante ni amoon na ko ci bor ànd ak daal di leel bis boo xamante ni fay na ko mu daal di cay leel li nga xamante ni moom mooy miskin ngeen xam ne jaamu yàlla yi jullit ñi duñu woor weeru koor lu dul bu fekkee ne sax na dugg ak weer wi dafa sax maanaam feeñuk weer wi ak duggam dafa sax ci benn ci ñaari yoon yi amul ñetteel ba ca njëkk mooy gisuk weeru koor ñu gis ko bu fekkee ne gisuñu ko la war mooy ñu matal li nga xamante ni moom mooy weeru Sha'ban fanweeri fan ñu xam ne jaamu yàlla yi du dagan ñu gàttandu li nga xamante ni moom mooy weeru koor tamit ci woor benn fan wala ñaari fan te ko gàttandoo weeru koor lu dut koo xamante ni baaxoo woon na aada woo woon na di woor kooku de mën nay woor ki nga xamante baaxoo woon na di woor waaye bu dee
ngir ne da ngay woor rek ngir gàttandu weeru koor wi wala ngir naan fan bi bokk na ci weeru koor ak bokkul ci weeru koor loolu day du dagan ndax ñëw na ci saxiix ci lu wér ci abi hurayra radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa taqaddamu ramadan bi sawmi yawmin wala yawmayni illa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu mu ne bu leen gàttandu weeru koor ci woor benn fan wala ñaari fan lu dut waajoo xamante ni nekk baaxoo woon na di woor ak woor mu ne kooku aayul mu daal di koy woor aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwa alghafuru rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu rabbuhu rahmatan lil alamin amma ba'd ginnaaw bi ñu santaate yàlla subhanahu wa taala di jullee ko salmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak waa këram ak i saxaabaam ak képp ku jaar aw yoonam ba bés bu mujj ba di seede ne waruñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla moom rek lañu war a jaamu amul kuñ koy bokkaaleel di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la te ndawam la yàlla de moo ko yónni muy yërmande ñeel mbindeef yépp ginnaaw loolu di leen dénk jaamu yàlla yi waaye di dénk sama bopp ragal yàlla subhanahu wa taala ndax képp ku ragal yàlla yàlla dina ko fekk waaye yàlla dina ko dimbali waaye yàlla dina ko aar jaamu yàlla yi jibril de dafa ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax amin jibril moo ñaan yonent bi wax amin ci koo xamante ni weeru koor fekk na ko fi weeru koor dab na ko te jéggaluñ ko ay bàkkaar jibril ñaan ne képp koo xamante ni weeru koor dab na ko te jéggaluñ ko muy sàggan ba jéggaluñ ko ay bàkkaar kooku de yàlla na ko yàlla soril yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di wax amin kon yéen ñi nga xamante ni da ngeen di gàttañlu ak yéen ñi nga xamante ni da ngeen di def ay bàkkaar te ñun ñëpp de noonu la ñu demee ñun ñëpp ay boroomi gàttañlu lañ waaye ay boroomu defkatu bàkkaar lañ li ñu war de mooy ñu def weer wi muy buntab yiw waaye ñu def ko buntab dellu ci suñu borom subhanahu wa taala ñu def ko buntab mucc ci raxasu ci bépp bàkkaar ak bépp ñaawteef ndax ki nga xamante ni mooy ki texe de mooy ki réglé boppam waaye mu tuub lu njëkk muy dëgmal di jàkkaarloog boroomam ca bés ba nga xamante ni mooy bésab réglé ba yàlla subhanahu wa taala moo ngi wax ci alquran mu ne wa tuubu ila allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuun mu ne dellu leen tuub leen ca yàlla subhanahu wa taala ngeen tuub ca seen boroom yéen ñëpp yéen way gëm yi xëy na ngeen daal di texe kon ki texe mooy ki nga xamante ni dafa profitoo ci ay bësam waaye mu profitoo ci ay guddeem ci topp boroomam subhanahu wa taala waaye mu góorgóorlu ci rafetal ak kooram waaye rafetal ab taxawaayam waaye tamit mu daal di ñoŋal daal di fekk li nga xamante ni moom mooy ay cëram ci ay bàkkaar ak ay ñaawteef waaye mu daal di dellu ci boroomam boobu nga xamante ni moo màgg te moo tedd kon de woo nañu pertangeek ñi nga xamante ni dañuy sàggan ci bési mbaax yi ak jamono yiw yi woo nañ seen ak pertange waaye woo nañ seen ak rëcc gu yàgg ëllëg bés ba nga xamante ni mooy bésu pay ga yàlla nañu yàlla boole ci borom topp yi ñi nga xamante ni dañ koy topp waaye yàlla ba ñoo boole ci ñi nga xamante ni dañ koy moy ñi nga xamante ni dañuy tàbbi ci li nga xamante ni moom yàlla subhanahu wa taala da koo xaraamal inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahuma salli wa sallim ala nabiyina muhammad وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله